salaamaaleykum mbokku Sénégal salaamaaleykum mbokku Kër Massar tey nag ñu ngi fii ASC Bokk Jom dans un premier temps ñu bàyyi ko mu présenté wu. man la Tidiane Gangi man maa nekk zone 12 quoi. man maay président organisation quoi zone 12 bi quoi. waaw mais dëgg yàlla ñun seen teewaay tey rafetlu nañ ko trop ndax lii waroon na am bu yàgg mais xëy na nag lu jot yomb quoi tey la jot quoi maa ngi nii salle bi président Ousmane Sarr moom moo ma yabal pour naa expliquer quoi. Maintenant Tidiane en tant que président d'organisation de votre ASC de même que en même temps aussi de la zone 12. yan jafe-jafe nga gis ni moom ngay rencontrer ci mouvement navétane bi. waaw loo gisee loolu daal problème génn bi daal avant tout nag ñun terrain central lañ doon footballé boobu moom daaw loo ñu am ay jafe-jafe mais bañ dalee génn di dem mbaaw métti woon na trop dañuy jékki-jékki football mbaaw dem ba benn instant ñu yóbbu ñu Alassane Djigo demal ba benn jamono tamit yóbbu nañ ñu Malika mu métti trop mais ñun bu ñu amoon suñu stade bopp ñun mooy doon loo xam ne ñu gënal ndax boo xoolee nawetaan Kër Massar dafa commencé daanu ndax booy yu bëri dañu bëgg a dem dagg tikki mais dafay métti ak passe oto yi tamit day métti trop te des fois da ngay gis dañuy ñëwaat sax mais da ngay gis booy ci forêt bi ñuy dox mais loolu wax dëgg yàlla metti na trop ñun daal bu ñu amoon ku ñu jàppale pour ñu am suñu stade bopp dina doon lu ñu gënal trop loolu daal ñu ngi si ñaan bu baax a baax pour ñu am suñu stade bopp ndax instant yi nawetaan Kër Massar dafa daanu kenn sawaratu si moo tax yenn gars yu bëri dañuy génn di football feneen mais bu ñu amee suñu stade bopp si lay nawetaan si la ñu mën a dundaat nawetaan bu baax a baax ku ñu mënoon jàppale si loolu daal dina baax trop. yow mi doon organiser match yi fii si Kër Massar ba pare génnaat dem di ko def Malika wala Mbao wala Pikine lan mooy différence entre ñaari organisation yi fekkee fii la wala génn bi. bu dee fii moom benn côté lu tax mu metti da ngay nekk comme terrain vague la da ngay nekk di tracé côté boobu daal moo doon xaw a metti trop sax problème sécurité tamit daawul ñu ko woon am te ñu kii ay éléments ay 5 éléments la ñuy indil wala ay 10 day dem ba benn instant sax match yi du àgg jafe-jafe loolu daal lañ doon dund mais bañ demee Mbao moom macha allah match yëpp da doon àgg. maintenant tey est-ce que yaakaaroon ni que Moussa am stade boppam mooy gën a yombal mbir bi. non mooy doon lu gën quoi ñu am suñu stade bopp mooy doon lu gën wax dëgg yàlla si li ñu gën a mën a dundaat nawetaan mais instant ñoom ñëpp dañoo découragé nawetaan. lan nga xalaat ni suñ ko defee jamono jii nii que Moussa dina mën a am stade un stade multifonctionnel. waaw na si ñëpp jàpp rek bu si ñëpp jàppee rek yow gëm naa ne war nañ mën a am stade mais bu dee ñii dañuy def ñii di yàq duñ mës a am stade mais ñëpp buñ jàppee ñun ñëpp ñu doon benn am naa yaakaar war nañ mën a am stade suñu stade bopp quoi. tey nan nga gisee suñu terrain maanaam terrain central bi nga xam ne maire bi jéemoon na ko defar tey jii ñëpp critiqué ko tey jii ñu ngi naan encore ñu ngi defaraat stade boobu noonu ban jàngat nga si am. waaw man maa ngi dégg ay rumeur rek ñu ngi naan ñu ngi koy defaraat keroog gis naa dem naa nag gis ñu daaju ay 16 xam la ñu waaye dafa xaw ma tribune xaw ma daal mais loolu daal amul sens ñu am lan moo am sens daal ñu defal ñu suñu stade bopp mais lu ñuy def nii tamit bu ñu ko dee dañuy yàq xaalis rek dañuy defal suñu stade fii espace yaa ngi fi forêt Kër Massar côté boobu yëpp war na ci mën a am stade. est-ce que tey jii jeunesse Kër Massar suñu nangoo tey jii wala ñu nangoo topp maire bi si terrain bi muy defar nii est-ce que loolu tey jii mënu dem ba nëbb collectif maanaam réclamation stade boobu noonu est-ce que lii mënu ko nëbb. waaw loolu de mooy problème man su ma sañoon moom day tëj terrain bi sax terrain bi moom wax dëgg yàlla fekk gars yi nga xam dañu fay entraîner rek ñu defal si nii fu bopp stade bu baax nit ñi di fa footballé mais terrain bi boo ko defee tamit day yàq sa xaalis rek defoon nañ fi ay grillage yëpp yóbbu nañ ko sàcc nañ amul benn sens waaw ñu defal seen stade bopp daal mooy lu gën. nan ngay woo si combat bi. waaw man maa ngi woo képp Kër Massar moom dafa yaatu macha allah ñëpp nañ ci sentir seen bopp ñu ñëw defal ñu stade bàyyiwuñu kenn ne ñëpp ñëw daal. waaw collectif Kër Massar réclamation stade bi nga jaajëfal di jaay. ok merci jërëjëf kontaan naa wax dëgg yàlla lii moom waroon na nekk avant tey quoi mais lu jot yomb xëy na tey la jot quoi kontaan nañ ci trop wax dëgg yàlla.